samedi fukki fan ci weeru août 2024 Sénégal daal di yeewoo naqar ak tiis bu métti banqaas boo xamante ni wadd na ci garab gi nekkoon banqaas boo xamante ni bu am solo la kooku nga xamante ni moom la ñu wax Alaaji Tall Ngol nekkoon fi nga xamante ni moo doon 2STV nekkoon doon fa liggéey nekkoon fa animateur doon fa waxtaan yoo xamante ni yu am solo la kookee nag moom lañ tàggee ni tey jii nag la fi jóge ci samedi yemoo fukki fan ci weeru août 2024 naxaar boobee nag laal ñi nga xamante ñoo nekk ci secteur presse bi waaye nekk ñi nga xamante ñoo nekk ci secteur audiovisuel bi rawat na sax ñi nga xamante ñoo di waa 2STV loolee nag mën nañ ne li ko yëbbee nag du leen lu benn feebar boo xamante ni nee nañu bu métti la te yàggoon lool ci li nga xamante ni moo di yaramam feebar boobee nag kon mën nañ ne mënul si woon a mucc ba tax na daal muy mujj ko yëbbu fi nga xamante ni moo di barsàq di ñaan suñu borom yërmande ak njéggal ci moom di ko jaal képp koo xamante ni yaa ngi secteur presse bi rek rawat na sax secteur audiovisuel bi rawat na ñi nga xamante ni ñoo nekk foofu ci 2STV ku ko jiite di Alaaji Njaay di ko jaal Sénégal ñëpp